yéen a ngi ànd ak seen portail Bawol Media nekk fii ci mbakke Bawol. Ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Bawol Media di premier portail d' information générale fii ci région bu Diourbel. Bawol Media, xibaar yu wér te wóor te leer. ok, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen ay bàyyi xel ànd TV di réseau central bu mag bi nga xam ne mi ngi fii ci Touba Mbacké ak li ko wër, ñu ñëw tey ci seen émission bi nga xam ne moom mooy Daan Doole. Daan Doole nag niñ leen ko waxee woon émission la boo xam ne ànd TV moo leen koy présenté fii ci Touba ak li ko wër. Nee naa leen fépp fu Sénégal nekk, fépp fu Sénégalais nekk, wala képp koo xam ne yaa ngi Daan Doole te nekk fii ci Sénégal ak li ko wër rek, danañ dem ba ci yow waxtaan ak yow ci suñu émission bi nga xam ne moom mooy Daan Doole. Mbokk yi noonu la ñuy def, duma leen fii lañ jëm, waaye fii lañ jëm, waaye dama ne kaay leen ñu xool li nga xam ne moom la indi tey ci émission Daan Doole. Ñëw fii nekk ci ki nga xam ne moom mooy Jaay Sow Piir. Sëñ bi ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan émission Daan Doole tous les mardis ci ANDA TV. Waaw, di ñu ñëpp di gërëm ñëpp di leen ziare si weer koor di leen daal wax di leen daal weer koor yu jigéen yaa ngi saa boo ndax sotu xewal. Amiin amiin amiin. Waaw, ñu ko fekkee ba di ko yàgg am def comme di saa boo santaan. Ñun nag ñu ngi fi di suñu mbéyant wi. Dañ nekk Touba ak Kom. Ak pharmacien Sëñ Bassirou Ndiaye. Boo ñëwee rek ñuy fekk. Fii mooy suñu atelier di ko yaatal daal. Bokk jullit yëpp mën ngoo xam mën fee def teewal. Waaw, soo gisee émission Daan Doole comme nee naa leen amul xaaj rek seen parce que ñun ñëpp rek lañ bëgg di waxtaanal di dugg ci dëkk bi di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Daan Doole. Mu mel ne doon naa la gis ci marché bi ngay jaay ay caagri di jaay ay soow di jaay yor couscous di jaay. Mais yooyu yëpp dafa jëm ci xeetu Daan Doole. Léegi nag da nga dem ba benn instant nga daal di nga mokkal quoi toog bersa daara léegi toog di jaay. Waaw, dëgg la xam nga kenn ko ne maam boo nekkee si dara. Waaw, dañ yàlla maam yow ko te am si. Waaw, danaa nekk marché classe. Ñoom bu si gars yi. Sama soo bëgg sama caagri. Da ko jox gars yi. Léegi nag yàlla dogal maa ngi ko ma boole lu benn soxna boo xam ne ku baax la. Di soxna ku ma jaay. Maa ngi moom ñu nekk di ànd di liggéey. Léegi nag muy bàyyi fi nga xam ne moo di moo fi ma nekk nii di wéet yi. Place nag bari na. Bari na trop. Ma soxna ku ma jaay ma fa bëgg maam muy yaatu ba kenn ko ne man c' est maam. ci sa bopp. Liggéey war na góor war na jigéen. Te soo xoolee sababu émission bi tamit loolu la, mooy émission Daan Doole. Dañu bëgg rek ñëpp di góorgóorlu ci liñ ne. Moo taxee ñun tam ñu dagg suñu nit yëpp di ñëw ci askan bi di bokk ak ñoom li nga xam ne moom mooy émission Daan Doole bi. Noo gisee réseau central bu mag bi nga xam ne mooy ANDA TV nekk ci dëkk bi. Émission bi moom ñëpp koy rafetlu. Ñëpp koy siifur, ñëpp nga koy teewlu, ñëpp nga koy seetaan. Neex na ma trop émission bi. Maam doon naan ñaan yàlla. Ma nekk si dara ñoom ñëpp teew ñu. Nekk sama bi nga xam ne bi laa nekk di maam daan sama doole. Émission bu ma neex la maa ngi siifur. Sénégal gëpp ñu ngi siifur. ñu ngi ñaanal rek sa borom yokk leen bu baax a baax. li ñu sàkk si suñu liggéey bi sa borom defee leen ko. ak seewal xarim. Acca noo gisee Jaay Sow bi comme nii ak soow piir bi ak meew bi parce que gars yi ñu ngi jënd soow piir ak meew mi nii. waaw, soow piir bi gars yi soxla na bu baax a baax. gars yi dañ koy soxla bu baax ak meew na bu baax. day jaay soow piir bi mii fii. képp ku ko soxla nag boo ñëwee fekk ni fii bëgg na am soow piir bu baax a baax a baax. dëgg la dëgg la. waaw, yaatu na Daara Khoudos maanaam Touba gi yëpp daal wër na ko. soxla si wër na ko samp ko fa ay cantine yoo xam ne yëpp tamit aussi dafa jël ay xale jël ay mag ñëpp ñu fay nekk ngir ñuy daan seen doole. loolu tamit wax dëgg yàlla acte bu rafet la bu ñëpp defee ni moom léegi rek taxawaalu bi ak yeneen ak yeneen yu bare bare day daal di jeex. kon émission Daan Doole noonu la fépp fu Sénégal nekk fu Sénégalais nekk danañ fa dem ba ci moom ñu waxtaan ak moom ci li nga xam ne ci loolu lay yëngu. acca looy wax client yi ak askan wi. ñaan daal sa borom defal ñu tawféex
bakken ko ne fi nga nek di liggey sa borom jappale la ci ah sañu ñaanal suñu soxna ci soxna gumba jaay sa borom katanal ko dimbilu ko ba lepp lu mi sapp ci liggeyam bi sa borom defal ko defal ko bepp julit defal ko talibé ñi ngi ni sante bokk yinu wa anti anti ok ci liggey rafet na ok merci beaucoup contane nañu suñu xol sedd na trop ak ñu daal di jall ci gaay rek dem dem waxtaan ak gaay ndax émission daan doole mom tay non la koy defé dañ dugg ci dëkk bi waxtaan ak képp ko xamné yaangi ci mbir di ci daan sa doole ak fu mëna doon émission daan doole dana fa ñëw waxtaan ak yow ci gën nga rafeti nekkin ak gën nga rafeti waxtaan ok merci beaucoup ok ñoko bok jërëjëf jërëjëf ba mbokk ba légui rek ñu ngi ci seen émission bi nga xamné mom moy daan doole tay ñu ñëwoti fi ci ñi nga xamné ñom ñoy vérégnisateur yi ñi nga xamné ñom ñoy han ñom ñoy liggéey poney mbokk yi nga xamné kon yéne sétane émission daan doole señ bi ñu bayyi la nga nuyu ñi nga xamné ñom ñoy sétane émission daan doole fepp ci aduna bi waaw waaw assalamualeykum yeen wa antv yeen wa antv ma ngi leen nuyu di leen siaré ci wéru koor wi ñu ag di baalu ak ñaar ñepp di leen baalu ak yeen xamantene tay nak vraiment ñun tay no amal nak xol bu sedd ndax ñi nga xamné ñi déplacer wu ñew fi ñew di wone ñi sa produit yi nga xamné nga am ay produit ak yépp daal vraiment nak suñu xol sedd message mu tax ñen ñen leen dal leen ci jamm daal waaw ok merci beaucoup dal leen ci jamm waye émission bi émission daan doole la daan doole nak fepp fu sénégal la nek ak fu sénégalais nek dinañ fa dem waxtaan ak yow ci li nga xamne mom ngay liggéey tay mu melne da nga am fi entreprise am fi ay xalé di len jangal métier bi lolou yomuna ah non yomuna yombu ndax vraiment amna xalé yo xamne ñu leen fi andi bu ñu fi andi ñu don jang le yalla def na ñom jang mi waa seen sax nekku ci daal seen papa am leen mooy seen xel nekkul seen papa am leen ci leen leer nga ñooñ nag yow yaa ngi fal farma leen defal leen formation boo xam ne da nga leen defal ah ñu jàng ponu ba mën a liggéey ak ponu kéréel leen jëm leen dimbali daal jëm leen dimbali daal nga xamee nag comme ñoon ni ñu suñuy parents jàppalee ba defal ji ba nga xam yor ñu suñuy ay suñuy place ñoon leen si jàppale xale yi ñu jéem a ñoom ñoo yëti leen ay place daal ñoom ñu liggéey daal ci loolu mais est ce que dina yomb comme ay xalé yo xamne tay jang nañ mu xawa deugar ni ci sen xel nga bëgg ñu defaat ñom ci benen métier bo xamne comme loolu la comme jang la ko est ce que dina yomb non loolu muy ci man ak état bi lepp ñom ñoo seen ci am part de responsable ndax lé moy lan moy han nit bu fekké né day jang yalla def am xam ubbe pour ci loolu vraiment war na may def de benen liggéey ñu jël ko liggéey ak métier mën ko jëndé métier han mu nekk ci di daan doolem han di jog ak di taxaw han yalla ma nako sey sun borom ma nako sey dimbali dal ndax sun borom du jël ben bouti bi rek fermé ko dal on ko na met bi man na tuju ba di ti man na ubbe mais nu ngeen koy duddé fi ci Touba comme liggéeyu pono est ce que dox na fi li mo wara doxé non fi mom vraiment pono mom ma sha Allah dal dox na fi nak mom dox na fi vraiment dox na fi ndax xamna fi Touba mom li fe na ram bi beere bi ci nek ci ay auto auto Touba mbacke yi tata yi han charret bi ak yoy yep mi amna fi dal ma sha Allah dal baax yeen façon pono mo gëna dox pon yi dox nak mom moy pono tata yi ah pono tata yi non tata yi yaguñu fi de non tata yi yaguñu fi waye ak camion yi pono camion yi ak yoy waye nak pour l'instant mom pono mom ni mo ron doxé 100% doxatu ko xam nga légui transport mom doxatu légui bu ñëk man dama xamone han ci affaire transport ci tj ci pono bu fekk ne permettre ma kon may mama wax ci moy dañ da gis ñun auto yi dañ da ñew di jël kex yi di andi ay bulletin ki même ici bi def ay bulletin di andi bu boba nak mom mom vraiment bu gën sa fer bu boba dem ak dik bi day ki te dal lu pour yi gëna père gëna gëna content wa du gëna non pour dess non dafa am ay façon pour yo xamné ay type les lañ koy wax xawmo ak yeneen façon am yeneen façon pour est ce que yoy enrage na len wa non pour mom type les bi ak chambre bi égal ben la dal yep ben la def ben la tibles bi nak mom moy am moy ëpp sécurité pour à chambre air dal ndax bu fekkene tibles bi da nga ñew nit mën na ñew kër mi han day démonter ski bi ñu mécher ko mu dem mom du taxaw dal waaw do mu taxaw mais tay liggéey bo gis tamit amna ay banex mais amna ay savane amna yo xamné du la neex ci biir liggéey bi
tay yi len neexu ci bir liggey lam la ñu neexu ci liggey yal moy vraiment mom état bi la japp lu won mom fi ci akuba mom mom japp mais defal nank am sa place ubbi ko liggey am sa diplôme wu say xala indi len fa état lu ngi jappé lu ci yone ta non état da sé wara japp moy ñi nga xamé ñi fi nekk hein vraiment war na man def ci ki hein ministre bi waaw xone ne day ñew day ñew mbacké ak Touba bimu ñewé jërfé la taxaw ñu ngi ñew mbacké mais fi ma ngi ni walé sax ñu wax señ mam may señ may sék bi nga xamné mo jité départemental bu mbacké waaw man ma fi ndax même lool bi défé non def nañ financement yi man mi jël na sans financement def lépp waye ba légui ministre bi jaaru fi def fi lenn non dina ñew inshallah bu déggé li dina ñew mais nak ginaaw dëkk bi amna borom dëkk bi amna borom dañuy bañ di dugg ci cadre ma wu yefu jambour parce que dëkk bi amna borom té bo xolé timit señ bi wax na lu am solo lu rafet lo xamné sagal nañ ñun ñëpp sutural nañu yir nañu rek barki dem wax nako mu nekk lu rafet ginaaw dëkk bi amna borom amna fu mu téggé ñun duñu saña wax ci état wala ñu wax ci nguur parce que loolu am na ño xamné ñom ñoñu koy waxal am lo xamné ñoñu koy waxal té métier bi la mo la ci gëna neex mais gënal na dafa pour yi dafa pour nak la ma ci gënal neex moy dama juddu fekk ci sans papa ñu gënte ma ci may yal def ci may ma dem ci may ba am ci doom kon niko sama mam di waxe ndono dafa fort ndono dafa fort ndax bo gisee jinax limi mbeuk ci ñak te kenn duko sekkal digu bop nga xamne ndono dafa fort man rek buma bëkkon ñak be legi rek ñu xëc ci sama bop bi kon cyant ak gërëm ñel na la li mo nekkon émission bi nga xamne mom moy émission dandolé ñëwon fi waxtaan kenn ku ci nekk wax sa activité wax ci li nga xamne ci ngay liggéey pour nit ñëpp xamne Sénégal liggéey rek lañ xam jërëjëf baax na jërëjëf content merci beaucoup ok ciao ok ba legui rek ñi ngi ci seen émission bi nga xamne mom moy Dan Dolé ci réseau bu mag bi nga xamne mom mo nekk ci Touba ak liko wër di And TV mom moñu gungé tay ci suñu émission bi nga xamne mom moy Dan Dolé ñu ñëw fi tay ci garage bi nga xamne mom moy garage 28 fekk fi ay xalé yo xamne wax dëgg Yalla xalé yu am jom am peuseuf aussi amit fuñu juggé am fuñu jëm na ngeen def ma ngi leen nuyu baax di leen ziar aussi di contane ci war bi ma len fek muy Dan Dolé ñu and ak And TV ci émission bi nga xam mom moy Dan Dolé lutax ngeen tamu métier bi man li ko di dañuy liggéey ak Dan Dolé ñu nga xam dañu bi ci garage Katimani way bari fi len génné quoi même par bien ngeen fek ne gaan fi nekkon ci le génné ci gën rek mo ram ñu tamu ko quoi am lo xamantene bi tamit bo amé ay wajum ñu yaakar la ñu fokk ngay Dan Dolé quoi mais jëf ali jamro yoy gaay bari mën nañ ko def fi nak am nañ doole ji am nañ suñu mais duñ ko def ñu bëgg Dan Dolé bi ëllëm ñu tégg traji wajur quoi ra gaay ñu ok lool rafet na Dan Dolé bu ëllëgi tékki tan suñu wajur lool mom la ñëpp di ñaan mais tay comme fi garage bi comme nim démé ni dañuy rax ay auto ba paré mais dañuy jangal auto ci bir waaw dañuy jangal auto ci bir jangal dawal quoi jangal dawal mais bu fekké nga jang dawal tamit am di tay tamit da ci bax quoi ndax am na ñoo xam dañ lay romb fi jappelé comme dof mais yeen say am ñu la romb fi encourager la ñoo tan tay dañ cey jaar quoi motax ñu la encourager am na ñoo xamanteni bi dañ lay romb ah boy dañu rew xol saltel nañ fi dem ni nangam nam dedet am na ñoo xamanteni bi ñu jinn nañ fi am na ñoo xamanteni mi ngi fi tamit mais buñ la rombé buñ solo rek nga xamni ñi ni ñoo daan doole quoi mais pas salté wala pas nangam nam dañ lay fekk fi ne lañ jogon nek mais dañ taxoon dem feulé mais feul tamit wax jé tax ñu andi wal ni fi man dañuy yaq dañuy def nangam da fekk na moy lolu yaq mais est-ce que par ngeen tay bu fekkon tane wutal nañ ñen fenn ben lié bo xamné auto rek lañ fay raxas comme ni ngeen def fa waaw ara nañ ko tay ara nañ ndax leen say fi sax dañuy fekk di wax ni mais buñ ñu wutal fenn fo xamanteni tamit mel ni fi pour ñu liggé comme ñu liggé fi leen fa dem inshallah ken ngeen def fa di Dan Dolé kon barna ay sebur taxi yo xam dal fi lañ jaar ba pare ngeen am permis dogo yor sen ay taxi waaw 28 gi tay sofor fi nek yef fi len jindi waaw kon yow amugo permis man amugo permis mais yaangi ci kom dal pour wut ko ma ngi ci ok señ bi yaangi ci And TV réseau bu mag bi nga xamne mom mo nek ci Touba ak liko wër tay ñu ngi fi ci garage bi nga xamne mom moy garage 28 bi ak tay liggey bi amna xam nga amna liggey bu ne amna lu ci neex aussi amna lo xamne mom mo ci xaw metti mais tay lan mo gëna metti ci liggey bi
Ok, kon dan doole xam nga ne kon amna fu mu ne am na jeriñ waaw dan doole bu baax mo koy jëli ci jambour dal ah non lool mom leneen la mom jëli ci jambour mom leneen la am ci bu mo koy jëli ci jambour quoi jëli ci jambour dañ mëna ta fek quoi deug la deug la deug la bu xey li nga war am na koy am dal manam waaw gaay lan mo leen gëna neex ci liggéey bi lepp neex na ak mom gaay ni sékay borom baax la ni ñam yit ni saay bu baax ngeen di ñu xam ne xam ñu rom ñu ah non ñoo far acu and tv ben télé la bo xamni mi ngi fi Touba ñu ñu encourager rek ñu leen féliciter na xamna liggéey bi mu met na mais amna ku nekk li ngay liggéey moom il faut mu met da liggéey bu neexé quoi ëlëk day naqaré dëgg la dëgg da wara naqaré ci kam après mu neex mu dogu neex ha wa ñu leen féliciter bu baax baax ok merci content na ci yeen ok ñoo far jaa ngeen jëf acu merci ha kene ko déggo sama bay ni acu bu ko défé tous les mardis rek à partir de 20h 21h ñu xol ko ci and tv di ngeen ko séra nice acu jaa jëf gaay content nañ ha merci beaucoup ñi ngi ci seen émission bi nga xam ne moom mooy Dan Doole Dan Doole nag di émission boo xam ne réseau central and TV bi nga xam ne moom moo nekk Touba ak Ndoundour moo koy dawal tey ñëw fii ci Massor Cass fekk fi ki nga xam ne waaye nag loo xam xam Samba ba Samba gën naa xam boppu sëñ ñu bàyyi la ñu nuyoo wax ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan yow yaay kan waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk julli ji mbokk caalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm taw feex tey siru asir saadatu daare ni iman islam ihsan ngërëmal Serigne Touba ak muj bu rafet yàlla nu ko yàlla defal ko mbooloo mu julit ci gàttalu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam man maa ngi tudd muhammadu mustapha thiam muhammadu mustapha thiam and tv ñu ngi lay nuyu di am kontaan bu baax ci waxtaan bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaan ak yow Serigne Thiam émission bi émission Dan Doole la képp koo xam ne rek yor nga place wala nga yor nga ay entreprise wala yor nga ay xare di leen tàggat danañ fa ñëw waxtaan ak yow ci émission bi nga xam ne moom mooy Dan Doole mu mel ne métier portable ci ngeen nekk ci wàllu defal ay portable ak ay casquette yu mel ni ñoom métier bi ndax yomb na non yombul moom yombul dafa sensible dafa sensible ndax li tax yombul mooy boo xoolee la plupart ci nit ñi dañuy yaakaar ni ku koy def ku ne rek jubóo moo tax yombul te métier la boo xamante ni mën naa ni métier la métier dëgg la ndax jaaykatu xaal bi sax bu dëngee bu ko nexee opéré xaal bi gis ni baaxul mu tëjaat ko dëpp ko fexe ba jaay ko loolu moom mi ngi fépp loolu moom mi ngi fépp soo gisee tamit comme métier bi yombaay bi ak baaxaay bi ak defawaay bi li tax ma insité ci dëgg tan mooy nga ñu ngi jëglu ak moment yi nga xam ne moom nga nekk nii tey nga nekk handicapé ba noppi yor tamit sa place di tëj mooy tax may laaj ndax loolu dina yomb ak yow ah d'accord bu dee ci wàllu handicap bi moom non jàppewul man pour man parce que dama man maa jàpp sama bopp comme yow mi jóg xëy sama ubbi sa place ubbi tëj liggéey donc man noonu laa jàpp sama bopp moo tax jàppewul ci man daal ndax dama nekk nit koo xamante ni dama gëm sama bopp li tax ma gëm sama bopp aussi mooy damay sant yàlla samay waajur jàngal nan ma xam naa li nga xamante ni moo tax suñu borom indi ñu fii si àdduna kon foofu laa teg sama tànk rek ba li nga xamante ni dafa waroon jafe ci personne handicapé man woyof na ci man ndax fi yàlla bëgg rek fa laa teg sama tànk moo tax mu woyof si man daal waaw parce que boo gisee day handicapé yi bari amuñu métier dañuy
Parce que les parents, par rapport ak dom bi nga xamanteni amul amna tank meunal na bopam yow nga fexé ba nga don tankam mom tel ko jangal mais la plupart da ngay gis ko xamna am dom handicapé yeureum ke niki suma ko baye muy jangi day son te yang koy gagne légui nak handicapé bu fekke jangul nasaran jangul alquran jangul dara mais bu magge illettré lay don te bu nekké illettré du xam fan lay tek tankam man jang na français man sem de layam arrêté parce bima démé ba sem de gis ni suma continuer jang dama dan dégg ci mag ñi nu nan sénégal ci dama ko for rek dama ko for ci ay jotaay man li tax ma yaq sama jang dama ko forcé ay jot ay détail yu mag rek sénégal da ngay gis handicapé bu jang ba am kay mais ñu négliger la am ku ni borom tank yi sax dañuy dem ba am seen kayit am problème asama ak handicapé man tam roccé dugg ci métier bi man loolu ma duggal ci métier waaw lan mo duggal ci métier bi waye tay ba légui rek ñi ngi ci émission bi nga xamné mom moy Dan Dolé ci And TV représentant mag bi nga xamné mu ngi fi ci Touba and ko sinu sama dafa am lo xamné man dama ko rafet moy handicap bo xamné da ngay tan sa doole xel bi nga xamné mom nga am yalla jox la ko nga di ci defandiku ba di ci liggéey mo xam ngay jaay mo xam ngay liggéey mo xam nga am ci mo xam ngay ñaw wala ngay def ngay defal la nañu rek mbéne tay amna handicap amna association bo xamné tay bu ma juma xamna bokku nga ci li nga xamné ñoo fi dirigeant yi waaw dirigeant yi bokku waaw tay ba message nga am pour ñi nga xamné di ñu xéré ci tudd wala ñu xéré di ci majjal yi waaw ñun suñu association suñu carte de membre liñ def ci carte de membre moy lutte contre la mendicité et la sous-estimation manam xex yalwan ak boddi handicapé ni mom lañuy xex donc kep ko xamanteni nak yaangi xex yalwan war nga am ki ngay xexal yalwan war nga am ci loko jappalo war nga am ci loko jappalo légui système bi ni doxé moy dañuy fexé ba bép handicapé bo xamanteni gis nañ la nga nek ci mbéd mi di yalwan ñu fexé ba dugal la ci biir association bi am nañ caisse bo xamanteni dañuy xol yow li nga mëne ñu fexé ba omat la ci loola lebal la xaaliss da kay fay par trans pendant 7 mois di liggéey ndank di xex di la rocci ci yalwan bi di la ci rocci ba nga gis ni yow li waru la mais amna leneen lo wara japp lu bokut ak lool dang koy bolé aussi sensibilisation bo xamanteni dañuy faral di waxtaan ak yow ba nga gis ni yow waro yalwan parce que yalwan yalla bëgg ko mais aussi bu fekke dem nga ba amos lo japp ci nga wara dund war nga yalwan mais li tax yalla bëggul yalwan moy yalla dafa diggal borom alal yi nan gessu ñi amul borom alal yi bu ñu defé sen devoir kon yalwan kat dootul am rawatina nak Touba ville religieuse bo xamanteni dekk l'islam la waruñu fi gis ben handicap bu yalwan lolou mom dama koy xex sama combat la toujours dama koy xex parce que nit mëna joggé ci kaw ñew ba États-Unis ñew parce que Touba ñepp fi ñew nga ñew Touba ñew ba ci boru juma ji gis ay handicapé yu rang di yalwan mais koku bu fekke nitu diina la mëna yobale ne lan mo tax wa Touba bay handicapé di yalwan té organiser wuñ len ñun nak ñoo ngi organiser suñu bop ñoo ngi organiser suñu bop ñoo ngi dox sax ay jéggo yo xamanteni buñ ci yalla dimbalé dinañ am fo xamanteni bërepp bo xam dinañ fa mëna nek bu mëna fa liggéey ndax señ Sidi mom señ Ablat may nañu ben terrain 100 mètres carrés ak latka bo xamanteni dañu bëgg tabax ka tabax bu muccu ayib def ay centre bép liggéey bo xam handicapé mën na ko ñu def ko fofu and ak ñom liggéey mu melni kon ci 48 rek di ngeen ñu bolé handicap yépp ñu dem ci benn maison bo xamné ñun ñepp lay nekk di daan seen doolé comme ni nga xamné mom moy tour émission bi nga xamné mom lañu gaay di séral ni ci And TV inshallah doolé su ko défé ñu la di dayalé goor ñi ak jigéen ñepp kenn ku nekk métier bi nga man ñu jappal la ci ngir loolu dem ci kanam mu melni tamit tay bo xolé ci jumaa ji comme ni ko waxé ni wala bok yeneen milé yi am na ñeneen ño xamné bokkuñ ci association ñu nekk ay handicap est ce que ñoo ñu tamit jotul tay pour ñu dem fa waxtaan ak ñom ba nan lañu wara def ba ñoo ñu tamit ñoo bok wala ñoo ñu ñu baña takal ñi nga xamne ñu bok wa xam nga association mom
moy manam bo demé service social sax dañ nan la buñ lay sensibiliser dañ nan handicapé nani dem di bok ci association yi parce que handicapé la plupart bu bokul ci association day tok kërëm ci bu toké kërëm day laqatu kenn dootu ko gis donc bu féké dafa nek ci association nak président association ak dirigeant association yi ñom ñoy jog di dox ay djégo ngir mëna wuti dépense buñ la jox nga mëna liggéey donc dafa jaadu handicapé bu nek ci biir kër lool dañ ci sensibiliser nit ñi sax même buñ gëné télé ni dañ koy faral di wax na parents yi bayyi sen doomu handicapé yi ñu ñew bokku ci association yi parce que ñun dirigeants yi ñoo leen di dimbalé sensibiliser leen ci walu xel waye jappalé leen ba ñu mëna am liggéey buñu japp ba mëna bayyal waat xamna dañ am benen émission bo xamné dañ ñu ñew ci ñi nga xamné dañuy am présent ba nga dem fekk leen ci émilé yi ay garage wala yoy ñu dajala fa ay seen jabo par exemple ak ay cheikh wala ñu am ay seen jabo yépp nga dajaleen ko ñu fa yegg so ko ngor ay lekk yoy dañ ko fekk yoy ñu mel na ñoo fu jëm wala xamna lo gaay xamna loolu dañ ci ñëwaat benn émission bo xamné inshallah rabbi bo ma ngi yole doon inshallah mais la motax nga taxam métier portable dafa gëna yomb wala dafa gëna am xaalif wala da am kay dafa dox ko taxam non man métier portable dafa limu dikké dafa sax yémé parce que man dama joggé ndar jaayanté ñew tok Touba mais man limu ñëk commerce moy dama jënd paquet de sucre ci boutique ni dana essayer paquet de sucre la ñëk jënd ak sachet Nescafé bu mag la jënd détaillé ko tek ci table ju ndaw ma nek xalé bu tuti sunu wa ko ñepp dima sétan nan lay xol leen xalé xol leen tafaacham ma détaillé paquet de sucre bi am ci bénéfice détaillé Nescafé par tak yi nan tak bu ñëk ba détaillé ko am ci bénéfice yalla dimbalé ma may dem di dem ci lolu ba jël sama nek prankter bi dafa nekkon ci biti mo ubbi ko jël sama nek def ko boutique wa ma dem ba mujj gi dekkale yi bobu sani wi la won sama ndar la dekk dekkale yi dima lepp bamu xaw yaq sama liggey ma bayyi ko commencer bana damay dem dekk jëndi marchandise ñew ndar jaay def non ba mujj gi nak lima duggal ci portable nak moy mama bobu dama demone ba décourager ci liggey ndax dama nan liggey di pers ma dem ba décourager ben goudi la teud genn Seigne Salif Mbake mu tok ni sama kanam ni sonu ma tok ci wetam mu jox ma ñaari paquetu warga ni ma am ma may la ma jël ñaari teye ko mu ni ma joxat ma ben bi ma jox ko ben bi mu ni ma bi dama la koy teyel ba nawet bi passé bima xeye suba la genn rek jakarlo kuma jox ben portable ni ma demal jaayal mako portable bobu ci la duggu ci ki jour bi ma genté Seigne Salif ci suba ci lan ma jox portable ni ma jaayal mako ma dem jaay ko affaire bi ubbe ko fala tambalé jaay portable waaw te yit yalla dogal na bi Seigne Salif nelewé Seigne Cheikh tok Seigne Cheikh Salif sama serigne dem na ziaré Seigne Cheikh Salif jox fa warga ni ko warga bi la Seigne Salif mujju ataya ci loxom ma la ko jox barkelu sama serigne fi ma fekk ma tok di agn lama ni ma hé ma tourner mu sanni ma paquet d'or ni ma am warga Seigne Salif te bobu Seigne Salif sama serigne xamul sax gënt gi bima ko tay ni la ko netali sama serigne mu ni ma ah lol de yeme na kon dal sante yalla rek sante yalla bu baax baax ok kon xamna bu fekke association bi mi ngi dox ni ba financement yi tambalé gën paré nga pour bu ñu financer nga sarté comme place di jaay portable waaw ndax ñu lepp lo xamanteni rek day tax handicap bi gis bopam ci daan doole ñun dañ koy def parce que ñun gis nga li ngay gis ni bari ko bi ngay gis ni waaw ñebbe mo ci nek ñebbe waaw man damay jaay dugub damay jaay ñebbe cheikh bari ko bi ñebbe mo ci nek ñebbe waaw bari ko bi ngay gis ni ñebbe mo ci nek te amna ko Louga amna ko Gabemer amna ak ci dekk yu bare man polyvalent la man liggey ma portable kessa de sama gaay yi fi xam nañ ma bu tebeski jotté wala korité ma leen di jaay tisi bi ma koy jaay ma leen di jaay tisi man lepp lo xamanteni suma ci defé sama loxo gis na ni mën na ci liggey am ci sama xéewal té mu doon tiyaba ma def ko man yamuma ci benn métier c'est que nak métier bi nak dama cey tok sa bu ma xéewé suma fi lay ñew ubbi sama place liggey waye nak man polyvalent la dal polyvalent la wa mbokk yi comme ñun ñoko déggando ñun ñëpp ci émission bi nga xamne mom moy dandolé ci réseau central mbokk yi nga xamne ci Touba Mbacké ak liko won di and TV ñu jakkalo ki nga xamne mom moy
Mohamed Moustapha Thiam nek fi ci centre commercial Cheikh Fall Nar di defar ay portable té dég nga li ko xéné na polyvalent la parce que bari go yi ngeen don xol légui ñëmbé mo ci lék sé non la ko amé fi non la ko amé fénen non la ko amé fénen mu melé kon ñu wax légui rek mom lay dëggal nek handicap téwul ngay daan sa doolé wax dëgg Yalla di jënd ak jaay ndax lepp ci daan doon la bokku lepp ci gëm sa bop ci la bok tay loy wax ñeneen ñi nga xamné ñom ñi ngi tok rek manam defu dara non lolu mom muy handicap muy valide kum ci mën ci doon liggey mom bo liggey kenn dula respecté bo liggey kenn dula jox sa cieur mais bo liggey rek ñu jox la sa cieur jox la sa ax ak sa yelef dañ gis parfois handicapé dafa am ño xamanteni dañ koy kaas nan amna ño xamanteni dañuy toutil handicapé fekk yow ya am comportement bo xamanteni comportement bi lan xeb mais kenn xebu la yow mais man télé lay waxe fama dëkk li tax ñu jox ma cieur xeyna man mako liggeyal sama bop musuma ñaan musuma def lo xamanteni ku ko gis ni li kat acam non may sangu ba set sol sama yeru set ubi sama place liggey duma triant duma fen duma labaj carte client bu ñew di nga am satisfaction bala ngay dem te it comme ni parfois ni ni jaay yeesay nga gis client bo xam da nan gaay buñ la jaayé portable bo amé problème duñ la nango jox sama sa xaaliss non ma lol bokuma ci man suma la jaayé portable même bu féké yow dang ko yaq sax te yeguma ko nga ñew neubuma ko lolé yow la concerné yaak suñu borom waay bu boba man dama yëgeut sa xaaliss jox lako wa ila manila bo bëggé ma sétal la benen soko nango ma sétal la benen jamm ñu motax sama client man 2000 la tambli jaay portable 2000 ba légui amna ci 17 ans té 17 ans yépp amul benn client bu moma sa baye client bo xamanteni da nga ñew ci man rek ba légui ya nga ñew ci man té day gëna yok nak ndax toujours ñu bolé mak ay client même amna sax client yo xamanteni dañuy ñew fi jënd ay portable yobbu ko dika jaay ci yeneen dëkk yi té ci man lañuy ñew wala buñu gisé benen téléphone buñu jaarul ci man duñ ko jënd té suñu borom dimbalé mo ci machallah amna ci touti luma xam ma am Seigne Saliou la dal Cheikh Saliou Mbacké la waaw lo bëgg han lo bëgg lan la bëgg lo bëgg tay ku la ko jappalé man no man mom lima bëgg moy sama métier bi nga xamanteni mom la yor ma am place bu xam place bi dafa touti place mën nañu place 2 mètres la han bu ma sëna dana am place 7 mètres bo xam dama koy duy portable bam fess ak ordinateur han liggéey lol dal la gëna bëgg ndax vraiment ma ngi liggéey waye nak daanu mom dajul suuf mais nak bëgg na liggéey bi may liggéey ma am ci satisfaction parce que yorna soxna yorna njabot na donc té liggéey bi légui yaquna yaq bo xamanteni pour nga mën ci gënne dépenses gënne ci yenen ak yenen ak say doom di jang té fi Touba école privée mo fi am chaque fin de mois da ngay fayal say doom donc liggéey bi mënatu ko gënne donc comme liggéey mënatu ko génné dafa laaj nga def ben amélioration bo xamanteni sa liggéey dina mëna yokk way la même budul li man mom métier yépp la mën man xam nga la bëgg métier bo xamanteni amna fond bi rek ma def ko parce que amna compétence mën ko liggéey lima mënul dal moy maçon ak électricité ak yoy way li nga xamanteni xel mo koy def han lool mom suñu borom dimbali na ma ci bu baaxa baax waaw may tago rek moy ñun ñi nga xamanteni ñun ñoo nekk Touba nan xamni dëkk bi du dëkk état dëkk Serigne Touba la képp ko xamanteni yaangi fi nekk di dëngal way nang ko bayyi ndax soko bayiwul Serigne Bamba dana la fi jëlé ci ni mba ci né Serigne Touba dafa ñaanoon suñu borom ni ko defal ma sa dëkk bi sama dëkk bi mu melna comme turundo bi nek aljana bir aljana kon nan xamni fi dëkk la bo xamanteni dëkk yermande la nan ko respecté jox ko cër ndax lool mom lool tamit dafa bok ci nga xamanteni moy sama combat bëgguma kenn nek fi Touba di def yofu zahir wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ki nga xamne yeen doon sétane seen émission bi nga xamne mom moy dan doole li lañu indi doon tay ci seen émission bi nga xamne mom moy dan doole émission dan doole dal mini képp ko xamne nak bëgg nga ñu ñëw émission dan doole waxtaan ak yow ci li nga yëngu man nga jox ko ak ñun ci suñ ay numéro téléphone réseau central bu mag bi nga xamne mom moy And TV mom rek mom dong mom mo nek fi ci Touba ci télé bu lèr képp ku bëgg bok ci émission dan doolé del japp émission bi nga xamne mom moy dan doolé ci And TV And TV ngi nonu seen télé la yéne ko mom yéen ngi ànd ak seen portail Bawal Media nekk fii ci Mbacke Bawal ngeen ciy am bépp actualité
and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Djourbel bol media xibar yu wër te woor te leer.